الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنصار دين الله ورضي الله عن القطب المكتوم شيخ الطريقة التجانية شيخ أحمد بن محمد التجاني المنيب إلى الله وعن شيخنا ووسيلتنا ومولانا شيخ الإسلام ابن عبد الله bokki juujeen la bokki Ndoukoumane wala bokki Sénégal wala bokki le monde entier asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. benn aaya rek bu gàtt moo wax ne moo guddal mbooloo mi li ma waxoon barki démb ci ngatu Farba yàlla bam ne yéen ñi jaayante na la dina yu bàyyoo naka daf ne rek waaye ñi nga xam ne danañ fecc loolu la ñoom la njëkk a tudd ci ñiy matal oo man aw faa ko man naka sax la njëkk a wax mu mel ni kon dafa mel ni day jàngale wala junju naka ñu bëri dañuy fecc ñu ëpp ndax walaakin aktara naas foo ko fekk rek lam cay teg yàlla gërëmu ko moo tax bi mu ne jaayante ni mu méttee lam ca teg mooy nekk ñu bëri dinañ fecc affaire bi fa man naka sa duñ sax fa man naka sa fay dama yeen ku soxla nafsi mu door a ñëw ne wa man aw faa mu duñu jàngale dafa mel ni fecc moo gën a yomb fecc kolëre moo gën a yomb ñàkk matal moo gën a yomb matal damay faral di léeb rek sëriñ bi fa ma yónnee woon dem naa waaye amuma kan moo ko tëlee ci kaw suuf ñi yónni la nga dem ñëw ne amuma ko tële kenn tëlewut ko mbir mi kañ mooy dem ñëw na am na mu ngi nii kon jaayante ndeke fecc jaayante fecc kóllëre te bu ñu waxee mooy sax ci dëgg loolu muy mbir mi mais ñàkk sax ci dëgg ak fecc kóllëre kenn tëlewut ko moo gën a yomb moo tax yàlla njëkk laa wax fa man naka sa fa innamaa yankusu alaa nafsi waaye nag su boobaa yow rek wa man aw faa door a ñëw ma ne kon mbir mi la alquran waxoon laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad ci mushriku makka ci la wàcc jullit ñi dañoo toog bés ne inna aada allah yattajiruuna wa yatamattawun wala wayanamuun wala wayanamuun yéeféeri ñu ngi nii ñu ngi commerce muy dox seeni programme a ngi dox te ñu ay yéeféer lañ ñun coono bi ñu nekk nii guddi ak bëccëg te yonent baa ngi ci suñu biir te yéeféer ñoom seen affaire a ngi dox affaire bi jar na xoolaat keroog la aaya bii wàcc ne ko laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilaadi mataaun qalil summa mawaahum jahannam wa bi'sal mihaad nit dafa soxla encadrement nga jullit ñett toogoo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di wax ñuy dégg alquran di wàcc problème amee léegi ñu ne dem coow alquran dina wàcc ñu toog rek yonent bi ñàq sëg diis yóbbu ne inna allaha anzala alayya nangam ak nangam ak nangam ak nangam ca inna allazina jaa'u bil ifki sayda Aïcha ca qissatul ifki ñii na ko defal nii ñii ne defal am ku ñëw ne déedéet yorul loolu lépp faw yàlla intervenir léegi wax li xew tuuti rek inna allazina jaa'u bil ifki usbatun wàcc ñooñu nag ñoo toog bis ne inna aada allahi fii ma nara min al xayr yéeféer yi ñu ngi nii seen lépp a ngi dox waqad halak naa wala holik naa ñun jullit ñi dafa mel dañoo alal
minal juu'i wal jahdi amuñ luñ lekk suñ dara matut loolu it maanaam nit dafa soxla encadrement lu koy téye parce que nit la day xiif day sonn ñii lii lañ wax xiif nañ mar nañ te yéeféer yi ñoom affaire baa ngi dox naa daal laay fi ma nara minal xayr ñu ngi ci bànneex seen la yàlla ne déedéet yii ngeen di gis nii poñetu adduna seen commerce di dox du nattuwaayu ne ñoo kupp as bi ne ñoo jiitu ne ñoo yore mbir bi mu ne ko déedéet laa yaxurrannaka laa yaxda'annaka mu ne ko seen mouvement yu bëri yii seen commerce bi yéeg ak wàcc njarte lu bëri lii seen mbooloo mu yaatu mi mu bëri nii seen force économique financière bi ñu yor mbooloo mu bëri nii seen yéeg beeg wàcc bi organisation bi laa yaxurrannaka laa yaxda'annaka nekkuñ ci dara neexutu dégg te xiif parce que baatu xiif lañ wax xiif nañ sonn nañ ñu ne déedéet ngeen toog amuleen lu ngeen lekk ñee ñu ngi rey ay gëléem di tëgg di fecc ñu ne ñu la nekkoon ci dara neexut a jàpp laa yaxurrannaka taqallub mu ne ko seen yëngu bii ci biir dëkk bi lazina kafaru fil bilaad ñetti baat yi laa yaxurrannaka mooy laa yaxda'annaka buñ la nax loolu lay firi wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum laa yaxurrannaka ulamaawu tafsir yëpp laa yaxda'annaka lañ koy firi buñ la nax donc nax yàgg na fi te daf fi nekk ba keroog kon jullit bi li jiitu ci moom wala nit ki mooy na def ci mémoire am wala ci programme am anti naxe xam ngeen luy anti naxe mooy shay mudaad lil xidaa nga am programme boo xam ne dalay aar ba buñ la nax parce que laa yaxda'annaka bi noonu ta'kiid taxallub dana firi programme dana firi organisation rek mooy soppeeku maanaam dama ko ñëw kon nga xam ne nekke programme mu naxe bis bu xëyee rek war nga ci bàyyi xel allazina kafaru mbooloo muy naxee nekk fii lay nekk moom it bu bis bañ ci mënta ñàkk naxee dana am luy lay naxee dina am ñu lay nax danañ am ñett yi bàyyi ci xel lan lañ lay naxee la ci ëpp mataa lekk ak naan ay kàddu yu neex alaaj Saloum Lo mi moom may wax toujours ne ma lay bëri na ñu xam ne bu ñu waxee nga naw leen bu ñu jëfee nga xeeb leen yàlla incha allah musal mataa mu mel ni nit ñi li leen di gën a gëf li leen di sonnal bañ nax leen mooy li bët bii di gis wala luy dugg ci biir programme demet yàlla mooy na bàyyi ci xel laa yaxda'annaka bu ñu la nax laa yaxda'uka mënoon a wax loolu waaye laa yaxda'annaka laa yaxurrannaka lu ñu la bàyyi xel ndekete kon doomu aadama bi jar na di yee léegi muy yeewu ndeke lu lépp luy mañaxi or la ne ko misaal ma waxee bàyyil xel bu baax bu la kenn nax buñ la nax ci benn programme bu la menn mbooloo nax mataaun qalilun yàlla mën a toogal seetaan leen rek fu ma ma'waahum jahannam wa bi'sal mihaad wa bi'sal mihaad mooy almahd mooy jotaay am na jotaay yoo xam ne bu fa dem ci zaahir rek ci baatin zaahir mooy nga waaxu dem baatin bi mooy nga dégg maanaa bi boog lay wax bu ci abonné bu ko def ndax nag firiwut lenn lu dul saxal ci yàlla rek jëfee ay ndigalam bàyyi ay tere amal nag sa fay ne maa ngi ko moo tax xoolal yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla xam nga yàlla seddal na leen nangul na leen ba pare ne in tutii'u fariqan am na kuréel yu xam ne bu ngeen leen toppee dellu si waatal yaa ayyuha alladina amanu leen yàlla wax suratu Ali Imran in tutii'u am na kuréel yu xam ne bu ngeen leen toppee fariqan
gëm nga ba pare kañ moom la ñu gëm nañ ba pare waaye mu ne leen def leen attention nag in tuuti yow fariqan am na ay kipp ay kuréel ay programme ay organisation min alladina utul kitaaba booba ñooñu la ñuy waxal min téere bi yarudduukum baada imaanikum kaafiriin gëm gi nekk ci yéen set gi nekk ci yéen sell gi nekk ci yéen sax gi ngeen sax ci dëgg programme yi ngeen teg te bu ngeen ko continuer dem bu ngeen naasaa ñu yàqal leen ko te ñi gëm yàlla yow la noxal de yaa ayyuha alladina amanu in tuti'u fariqan min alladina utul kitab yarudduukum ba'da imanikum kafirin yàlla mu ne bu leen ko nangu wa kayfa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah yéen a ngi jàmmarloog mbir mi alquran a ngi nii sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nii saxaaba yaa ngi nii wa kayfa takfurun mu ngeen di naxee benn waay ñëw bëgg leen génne loolu lépp tegal leen programme boppam ngeen nangu leen ko nangu wa kayfa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasul te yonent baa ngi nii maanaam misaal bi ma toujours rek on ne peut pas être plus royaliste que le roi waa ji lu mu la mën a wax lu mu niru buur nag kenn du ko gën a doon buur kenn du ko gën a doon buur kon wa kayfa takfurun bu leen ko nangu wa antum tutla alaykum ayatullah te alxuraan jaa ngi nii waaye wa fiikum rasulu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ku jàpp ci lii alquran ji ñu kooku mooy kay arrivé ji faqad hudiya ila siratil mustaqim beneen aaya ba yàlla ne yaa ayyuhal ladina amanu in tuti'u beneen yéen ñi gëm yàlla in tuti'u alladina kafaru fan dañu alladina utul kitab min alladina utul kitab képp fii moom mu ne la in tuti'u alladina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu xaasirin danañ fexe rek ba dugal leen ci seen biir ngeen di ànd ak ñoom fa ngeen di mujjee rek fatanqalibu xaasirin na ngeen di mujj rek ci yàlla incha allah musal ñetti programme yi rek laa bëggoon a fàttali ndeke du dey jamono june am képp bu xam ne ku leen topp réer te comme jullit ñu dëgër ñu njëkk ña ñoom lañ doon avertir kon ñun ñii fuñ jëm in tuti'u allazina kafaru fariqan min allazina utul kitab fale mun a in tuti'u allazina kafaru moo tax mu ne laa yaxurrannaka seen mañax ji demal ci tafsir bu la neex Zamakhshari Zarkashi Ibnu Kathir Zubdatu tafsir boo dem nii demal set ñu la koy firi leen kon ndeke lu jara bàyyi xel la bul xeeb li nga nekk bul yàkkam ci moo tax saxaabi yi amoon ñeenti programme ci seen diggante ak seen borom alquran moo ñu ko nekk wa maa kaana qawlahum illa an qaalu jàppal rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana waaye wansurna alal qawmil kafirin 4 programme bàyyi ci xel yonent bi alxuraan ne ñooñee àndoon ak yonent bi la leen defar dañu tegoon ñeenti programme rabbana ighfir lana dunubana yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar mooy bul def benn bàkkaar bul mooy yàlla ci wax ci jëf lu mënta doon xam nga toog naa rabbana ighfir lana dunubana xanaa kooku xanaa du ko war a jëf du ko war a yittewoo kon jullit bi sellal ighfir lana dunubana mooy ighfir lana dunubana mooy jël na engagement ba du ma ko def moo demee ba mu rëcc ma ba def ma ba ma def ko ighfir li yaram étape bu am solo la set lekk na lu xaraam def na lu xaraam xool na ko wax na ko fa anna yustajaabu lahu kon ighfir lana dunubana ci saxaaba yi yitewoo noonu bàyyi ca xel boo ci bàyyi xel lu bëri dox wa israfana fi amrina firee ko càggante qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim tuddee ko rëcc yi lu bëri nag al israf mooy nga bëri dara mais nga toog rek du nit mënta ñàkk diw mii dama ko war a bàyyi waaye bu ci yem boo gisee diw moo war a jàpp ne diw mii dama ko war a jàpp dama yoon ne jullit bu ne buy xëy
programme Siso ak programme buum Siso bi na ko def ci poosu ndeyjooram buum gi na ko def ci poosu càmmooyam nga dox ba gis ku xam ne wala lu xam ne lii moom dagg rek la laaj ne ñoxeet Siso bi ne kat tig buum gi waa ji dem nga dem wala loola dem nga dem waaye tam amal fulaaj bis boo gisee lu ko jar wala ku ko jar nga lonkoog moom wala lonkoog loola nga génnee sa buum gi takk ko ca waa nga wala takk ko ca loola ñaari benn mënu ca ñàkk maag baayam la woon maag maamam la woon dama am kersa gis nga ne man leen dem man ka sotti ne teg mu dox mu dem fa nga dem fa gis nga ne nag kii moom da ngeen war a dimbalante fa taxawunu kii buñ jàppalante mu dem génneel buum gi nag bu la àdduna tàggale bu la kenn tàggale moom takkal ba mu dëgër ngeen ànd liggéey programme Siso ak programme bu mënta ñàkk waaye maasale rek mënta ne wa israafana fi amrina ba ci topp mooy wa sabbit aqdamana yàlla dimbali ñu rek bu ñu dara këf saxaba yeneen ci li ñooy wax sabat yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu sax ci affaire bi yombut moo tax fa man nag dafa teel a ñëw waaye lu ca topp wansurna alal qawmil kafirin loola tam du toog rek dafa laaj programme jàpp ci lu leer jàpp ci ñi nekk ci lu leer waaye bul yàkkamti bu la poñe tam adduna këf bu fekkee saxaaba yi la ñuy wax bu leen poñe tam adduna këf bu leen yu ci bëri këf kon ma ne suñu jamono ji ñetti programme yi ñeent yi war nañ ci bàyyi ixfir lana dunubana wa israfana fi amrina waaye wa thabbit aqdamana sax ci mbir mi rek wansurna ala al qawmi al kafirin man saara ala darbi wasal fi nga nekk ku sax wala naa ne ku sax toujours ma joxe misaal goro ba mu jiyee dem toog ca ron garab di xaar mu sax toog juróomi minute dem sulli gis na saxut mu suulaat demaat ca ron garab ga 10 minutes mu ñëwaat sulliwaat gis na saxut mu suulaat ñetteel yoon ba mu ñëwee dafa jël jiwoo lekk ko dem ne lii dafa yéex ak a bëri tey ci àdduna teg programme bu xam ne dóoru waa ji léegi rek moo la yitte tegal taalibe yi programme bu xam ne léegi rek alaaj Saalum lu nii moo ma nettali démb mu ne benn jullit bu ñëw toog ci benn ron sëriñ toog tuuti dégg am mbooloo muy ñëw wala muy zikkër ba mu leen déggee wala ñuy wax te mu ngi toogoon ci ron sëriñ bi mu ne ñokket jóg toog ci wet fi sëriñ bi toogoon jóg toog dend ak sëriñ bi xanaa ñooñu bu ñëwee buñ ko fekk mu toog ci suuf Saalum mu ne ñooñu mu ne waajooñu xëy na la mu waxoon gaa yi ci biti dafa wuute liñ ko war a fekk si xam nga ñëw nuyu sëriñ bi suñu si maxana toog tuuti dégg Alaaji Alfa di ñëw ak ñoom imaam ak yooyu rek nga ne ñokket jóg toog ci wetu sëriñ bi toog gaa yi ñoo fekk la nga toog ci wetu sëriñ bi yaa problème am na lu xew yal na yàlla defal jàmm maa ngi dellu di ndokkeel jotaay bi yëpp di ndokkeel Cheikh Alaaji Saalum mii gannaaw bu ñu ndokkeelee suñ bopp xam ne jotaay bi doy yéen jël leen Maam Nourouddine mën na jël Cheikh Alaaji Saalum Ndaw moom laa gis muy wax moom nag bu pare lu mu mën a lijjantee moom Maam Nourouddine man mu dem lijjanti ci ko Maam Nourou kat dégg naa lu ne ci moom waaye kii moom gis naa lu ne ci moom ah wax dëgg yàlla si baawa nga jégal ma de ma ne maam dégg naa xisa yi ñu fi wax nekk ni xisa yu bëri ci moom waaye kii gis naa xisa yu bëri ci moom gaawteef yi ngeen di nekk li ci Maam Nourou bu ma neexee gëm bu ma neexee du ma gëm waaye kii moom man maa gis ñoo ànd di dem Sukuta ci 406 ma jiitu dem ba yàgg ne ci seetu bi gisatuma oto may nañu wëññeeku ma wëññeeku ñu ñëw taxaw mu ne oto bi xaw ma lan ñu toog tuuti benn borom Jakarta bu jógee Kaolack yaakaar naa Alaaji Alfa àndoon ca yoon waaw mu ngoog borom Jakarta jógee nee nañ Kaolack la jógee wallaahi ma ko fekkee moo ci dolli dara waaye yi ne ñëpp daw ba agsi taxaw ubbi mbaal bi commencé defar ne 406 bi ñu ma woowee woon ma ne ko di sëñ bi da ngaa woo benn kii muy ma déedéet
ma ne ko mu ne yow ku la woo mu ne benn téléphone moo ma woo te ñun li ñuy taxaw nii ubbeeguñ maal bi waaye jaar si ubbi maal bi sëkk mais nangam ma xew xaaral ma defal benn ak si kaw la billahi te kenn woo mu sëgg defar dem sëñ Baba lii maa ko fekkee wax dëgg yàlla fekkee ma ko ci maam Nourou Dina wax dëgg yàlla ngeen jégal ma wax dëgg yàlla lii moom maa ko fekkee te man sax maa sama gàmm gu ma doon dem lu mu ànd ak man waa ji ñëw sëgg ba pare départ a dem yoonam waxul ni nu mu tudd laaj ñu dërëm ba fii ma toog bilaay sëriñ bi xamul nu mu tudd sëñ bi lii nag maa ko fekkee nag dégg naa loo wax léegi sunguf wala xodit la maam Nourou xoojoon naan fekkeewu ma ko de waaye bii maa ko fekkee bilaay am na lu xam ne su ma ko nettali woon fii ngeen Oustaz Baram Diop waxoon ne bu ngeen xamoon li mu dugg ci ay xalwa man Barham di ngeen ma ragal kii xam naa lu xam ne bu ma ko waxoon fii yàlla xam na ne di ngeen soppeeku beneen xam nga man du ma jey kenn de non du tout dama bëgg mucc li Alaaji Baabu doon wax du ma ko ragal gannaawam dara jarul du ma ko def maa lànk mais nag digg yàlla maa fekkee jotaayu tàng yu métti taxawaay yu jafe maanaam yéen a ma ci gën a xam waaye nag am naa yu ma ci xam sabaat bi ma doon wax noonu wa sabit aqdaamana am naa lu ma xam waaw boole nañu sax maag moom yu ci bëri waaye nit ku baax wax dëgg yàlla maam Nourou Dina ku baax la moom lay leen boobu sëriñ mu xëy sa tool moo wax la beneen karaam dama wax ne du ma guddal nettali naa leen ko keroog gereef bi oto yëpp gereefee Sénégal mbokk yëpp ne dañuy bàcc ci sama tool bees ko roñ ko indi ko ma toog rek ba suba teel ma woo camion bi ne ma ñu ngi Kaolack de ma ne waa lu ngeen di xaar ñu ne ma gereef bi oto mënta yëngu ma ne problème am na ma nekk di xëy di lijjanti ma woo Moustapha sama rakk ma ne Moustapha ne ma ne ko anu oto bi mu ne ma oto bi ñëw na ma woowaatu waa ji Babou Diané mu ne ma oto baa ngi Kaolack ma ne waaw ñii dañ maa bëgg jommi loo woon la dafa ne ma oto bi ñëw na camion bi mu ngi nii taxaw ma woowaat Babou Diané ne ko ana camion bi mu ne ma Kaolack ma ne waaw affaire bi mu demee noonu ba yàgg am ko ne ma camion bi Alaaji Saloum Ndaw ko indi waaw sëñ Baba loolu te sàkkuwuma ko waxuma ko yëguma ko te camion yëpp a terew waaw loolu du kéemtaan waaw loolu du mbaax maam Nourou defalul ma loolu loolu du mbaax mbooloo mi sama maam Ndaw la sant sëñ Baba kay ak ñeneen ñi damay bañ bu ma génnee fii ñu waaye sama yaay Ndaw la sant ma jël côté maam bi rek waaye nag man li ma dund dama la nettali de xam nga yow li nga nettali ni bu mu koy nettali dama ne dégg naa sëñ Baba mu ne waaye li yow dama ne xam nga loolu mbaax la waaye kéemtaan lay mbokk yi du kéemtaan liñ toogee am ku ñëw nuyu ma ne ma kii sama doom la moom mii fi mu toog mu ne ma kii sama doom la ci tool bi ñuy tabax kër gi mu waaxu ñëw ak njabootam génnee alalam ba tàkkusaan toog fa ak ñun waaye maam Nourou nag bi ñu tabax sama néeg bi cëngo di mën ak ñëwul nag indiwaale woon lamp mu ne indiwaale woon lamp ne bu tool bi jeexul fii la ñuy fanaan ak lu xam ne xam ngeen ne su ma ko nettali woon mbaar mi xeddeeku léegi wala yàlla xam ne li may wax ñu ngi koy ndokkeel bu baax yow na boo paree ndokkeel leen maam nu jotal leen ko lépp waaye man kat moom mii laa fekkoon ñoo ànd cay te wax naa am naa yoo xam ne du ma ko nettali mukk bilaay ku baax la ku yàlla dimbali la te borom lijaaba la mu wax sa lijaaba bu dogoo day am la mu saf ka ko macca ko xam bu dogoo day am da nga koy gis nag xaftaanam léegi boo ko fekkee sant mu sol xaftaanu saalum yooyu
di yee gerte dem ci penc ma boo dañuy xamul lu xew waaye laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru yes neer yeeg doo yeeg léegi lay am benn waay bu ne alay sab ni mu kaw kawee ma ne ko waaye attention de ma ne ko defal mu ne ma ni mu kaw kawee bu wax day daal moom daal dafa mel ni yu bëri nekku taxe ma ne ko say boobu jege de ma ne ko faut faire attention de faut faire doucement de laay waxuma lu ko neex déedéet waxuma lu ko neex li ma añee xamu ko damay reere ja xamu ko waaye ku baax la ñu koy ndokkeel bu baax ci taxawaayam ci bés bi yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla dëgëral ko di ndokkeel mbooloo nii mu àndat ah xam nga wax dëgg yàlla biñ toogee nii la ne ma démb am na ko doon tudd sañ ci yow la ko tuddee mu sol lu bula amul lu vert mu ni ma kii la xaw ma ko wax dëgg yàlla li taxawee fii xaw ma kan la yaakaar naa wala du moo sol lu vert li waaw bay daam mu ngoog xaw ma ko wax dëgg yàlla sëñ Baba jamono maam Nourou lii amoon na tuddee nañ ma fa doom te yëgu ma ko te xaw ma ki ma ko tuddee amoon na yow ne la waaw amoon na kay wal awalu wal axiru waaye lépp moom la waaw yéen ñu leen ndokkeel bu baax yéen a ngi dimbale sëriñ bi yéen a ngi koy dimbale te sëriñ bi soxla na ndimbal il en a besoin ñu leen ndokkeel bu baax man xam naa bu baax damay gëstu damay xool di kii ni nga waxee léegi ku bëgg rek moo koy waxee ku dogu rek moo koy waxee ku sellal rek moo koy waxee te suñu waaj yi nag mooy wax seen waaj yi damay bëri lu may wéet ak moom nag ñun ñaar dañuy bëri lu ñuy wéet te dañuy bëri lu ñuy waxtaan it wax dëgg yàlla yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla fajaa yëpp ñu ngi ndokkeelaat muqaddam mi Cheikh Alhaji Babou yi nga xam ne ñoo omat mbir mi ba mu agsi fii Cheikh Bakar Diallo Babacar kenn mënu ko fàtte wax dëgg yàlla kenn mënu ko fàtte baax la bu xottee ay géej maanaam mën naa noppiloo ay nit Malam Tidiane Ousmane ci lay tëjee sax baram bi moo nettali bàyyi may dem Nigéria te ñu ne dafa feebar dafa néew doole dafa néew kattan te ña fa nekk ca mbooloo ma te Nigéria bu ko ñëpp na leen nuyu jox ko loxo sëriñ bi dana sonn ñu ne buñ demee nañ jël parole ne mbooloo mi ku ñëw rek na nga nuyu sëriñ bi salaamaaleykum te bu la ko jox loxo Malam Tidiane na ko déedéet sëriñ bi joxuma ndigal ma tasarruf ci xolli jaami yàlla yi ba kenn du la tàllal loxo nuyu la Oustaz Brahima Diop laa dégg mu nekk la ko Saalum mu ne dégg na ko xanaa kooku li wax ñeme na ko ci Nigéria sëriñ bi bu kenn jox parole joxuma ndigal fi ma toog ma yónnee SMS ci mbooleem xolli ña fay teew ba kenn du la tàllal loxo nuyu la xam nga loolu doy na waar jotaay yi loolu rek moo fi am loolu rek Nigéria démb gis ngeen Boko Haram ak Abdou Maiduguri la fay xew ak yooyu yal na yàlla saxalal jàmm année bu nekk ñu ne gàmmu Nigéria gi ren daal xanaa mag léegi la waaye dem ci jàmm dellu si jàmm rek ñu ngi ndokkeel ñëpp Malick mu ngi may bindal ne ma alwaat lu muy firi mooy la nga dele woon alwaadu dégg nga ma bind ne ma la nga dele woon man nag xaw ma ah ñu ne cëngatu parba alwaadu daal la ma bindal dama waxoon ne gis naa ci mbindam maam Cheikh Omar Touré nga xam ngeen ko yéen ñëpp mu ni lile ku ko saxoo juróom-ñaar fukki yoon gannaaw ba jullee ñaari rakkaay fajar wala ngay julli suba ma ne kon nag condition boobu moom xam naa yow ma ci ñu bëri juróom-ñaar fukki yoon yow beneen mbir ngay lijjanti ji mais dootu doon wërsëg ku bëgg na ñëw woon ko mbind maam Cheikh bi xalami Cheikh Omar Touré maa ngi ko yore te ngëtu nag dama leen waxoon ne fekk leen ma njuuj yéen ma wax leen ay xam nga ndeysaan xoolal ko wax ci fañ commencé ba bi ñëwaat jeex am ñu xam léegi tey rek alwaadu rek ñu duggoon moo tax nit ñi man dañ laa dofloo waaye seen bopp rek lañ nekk yàlla xam na ne am na sëriñ yoo xam ne sax gars yi dinañ ñëw yooxu mais am na lu muy def boo xëyee doo gis kenn
sëriñ yi retraité fi ne bëri nañ de am na sëriñ boo xam ne damay bañ a tudd toog na ci jotaay diw sàngam nga baal ma am benn taalibe mu ñëw bëgg ko attaqué mu ne téye leen ko de mais nga téyewut wala nga yewut noonu xam nga loolu day nawaat li may wax du ñett loo kese problème am taalibe bi sëriñ bi problème bi am ak taalibe bi ci bëgg attaqué sëriñ bi te sëriñ bi waroon wax ne moom mooy borom jamono taalibe bi waxuma dara fii ak fii ñu toog mu ne téye leen ko de te ngeen ko bàyyi li sax ngeen wala demewut noonu waaye gis nga nit ñi ndeysaan alwaadu dégg nga nee na naa dégg mu ne juróom-ñaar fukki yoon nga koy wax gàttagal laa leen koy waxee Saal ak Saalum dimbale na leen nee na bis boobu day muur waaw kat li ngeen xam yéen ñëpp la ñu bëri ci wala ñëpp a ngi koy wér bis bu ne dama gis ci sama mbindu baay ayyuhal al muqaddam al baraka alhaji Baabu Ba usika wala alayka bi ma wax leen boobu sax alam nashrah laka sadrak 21 marra kulla yawmin Cheikh Serigne Aliou Cissé wasalaam bit bu bële ba ma jël ko yëngul ko imam Cheikh Tidiane Cissé xam nga kii ngi filmé maanaam sax imam ngi seetaan ma ne ko imam Seydi Ali ni mu toll alaaj Baabu bàyyi sam bu ko mu nekk nguddi ba Seydi Ali dem ba nguddi ba ne ko alaaj Baabu bis bu ne del wirda alam nashrah ñaar fukki yoon ak benn imam ngi tëdd nii dem leen ngeen laaj ko ma ne ko dama bëggoon mu kii bëggoon naa yëpp kii ma ne ko Seydi Ali ni mu toll alaaj Baabu ba nem sonne woon ci xilaafa bàyyam amul dara Seydi Ali ñëw bu nguddi ba bind ci nit ma ne ko muy nii alam nashrah laka ñaar fukki yoon ak benn bis bu ne alam nashrah imam mu ngi tëddoon mu ne bëri mais macha allah ñaata la nga ne alam ma ne ko ñaar fukk ak benn mu ne man ñeenti alam nashrah laa lay jox ñeent waaye nag am na lu mu ci laxasoon daa ko laqati ko jël ñeenti alam nashrah ñëw lii ma leen di wax si xam ngeen lan la yaa wahaabu yaa fattaaxu yaa razaaku juróom-ñaar fukki yoon xam ngeen moom Cheikh Omar Touré moo waxoon ca Gàmbi def naa fa juróom-ñaari at bis bu ne bu ma xëyee nuyu ko mu ne ma baax yow de sa bay ñu baaxoon lañ bay Saalum ak bay Maas juróom-ñaari at mën naa ci nekk li dara mu ne ko Saïd mu ne ko labbayka daal yëpp labbayka lañ daan woote mu ne ko kaay Saïd doomu noonu lañ daan wuyoo Malick mu def la ko nekk moo tax su ma kiyee sax mu jubanti mu ne ko Saïd kaay mu ñëw ci nekk mu ne ko Saïd lii la lan la mu ne ko waxande la ko doon laaj góor gi dafa amoon waxande bu nekk néegam mu neexam ci lal bi nii ci côté gauche bi loolu rek moo fa amoon mu ne ko Saïd lii la lan la mu ne ko sa waxande wi la gaal sa gaal gi la waxande wi mu ne gaam beeg Sénégal yëpp dee fañ bañ waaye ñoom ñëpp buñ nangu woon ku xëy ñëw sukk laaj ma li nga soxla moo ubbi sama gaal gi la jox la te du jeex ndaw gaal bu fees ndaw gaal bu bëri man wax naa du ma nettali lu ma xamul góor googu 7 ans nag foo ko fekkee foo loo fekkee maam Seydou moom mu ngi fi dara jotu ko li may wax dem leen vérifier ko gaal gi de bu ñëwoon laaj ma jox la man gaal gi de sakkan na diw sàngam fii toog diw sàngam ku ñëw nuyoo laaj mu yëkkati sa jaade bi génne jox la mu dugg ci néeg bi waa ji yëkkati sa jaade bi xool gisul dara góor gi dellu si waat toogaat am ko ñëwaat laaj ko mu yëkkatiwaat joxe góor gi na ko waa ji na ko sëñ bi nga duggee ci néeg bi damaa yëkkati sa jaade bi gisuma fi dara mu ne ko loolu mooy jaybul xëy bi mu ne ko doom loolu mooy jaybul xëy bi man de jaybul xëy bi waroon naa cee jot ma jënd njujeen ñëpp bu xëyee borom dëkk may bokk mu dëkk nga di man ma dëkk njujeen wallaay fii mu ne ko doom loolu mooy jaybul xëy bi waa ji moom ba mu yëkkati fekku fa dara waa bi ñëwaat toogaat yëkkatiwaat joxewaat
mu ko doom loolu ma jéegul xëy jéegul xëy moom war naa yaatu lool mbokk yi yaa fattaaxu yaa wahaabu yaa razaqu maam Cheikh Omar mu ne juróom-ñaar fukki yoon boo jullee fajar ba pare balaa imaam liggéey rek sa kër wala fu mu mënti doon nga jàng ko juróom-ñaar fukki yoon ñu taxaw rakkay faj rakkay suba nga julli mu ngi noonu loolu laa leen digoon beneen yoon nag dinaa leen wax sikkiinul juyu fukk ak juróom-ñeent rek sa baaraam nii diggante moom fajar ak suba moom la ulama moom la sufiyaan yi tuddee woon sikkiinul juyu sikkiinul juyu xam ngeen mooy lan mooy nag poos na am ni koy waxee sax ñi yore kii ñoom ndogu ndaw yu ndaw yi nu mu tudd ñi yore caatu yu ñëw yooyu noonu yow bul wax yow ba nga sant bul ma wax àddukal bi dégg nga àddukal te kii Yuusufa wax ma nu mu tudd ndogu ndaw yi tam see dimbali leen ci yow ba yàq nga affaire bépp rajo fekk yàq nga affaire bi waaw waaw mu ngoog am naa loo métti trop nekk ci sant boom yi moom a gàggeen bi ci masala bi dama àddukal bi caatu yu ñëw yooyu gars yi di yore di dakk di jële yoon sufiyanke da nga ci am seen bos bu ñu tuddee sikkiinul jiyub la tudd noonu la ko sufiyanke di bi yàgg fukk ak juróom-ñeent lañ koy wér du ma tare yaax nag du ma sëriñu tare yaax du ma bindal kenn nit fii woowu ma kenn ku ne xam na ma nit ñëw nañu boole ko moom ñoo fekk may sedantale sol mbubu solo mu mbaxana mbubu ndaw ak lii mu génn dem boo ko woo ne ko yow du ma fekk muy sedantale solul mbaxana sol mbubu ndaw mu ne ko déet man waxuma la woon ne boo demee doo ko fekk muy sedantale waxuma la woon ne boo demee da koy fekk mu sol dara kon man kiiwuma alaaj Saalum Loum mi mu ne ca Italie waa ji dafa ñëw ne ko gardeel ma sama bagage yi Saalum ne ko mënuma la ko gardeel kii de moom fu naa joxe na tey lu bëri maanaam bi mooy juróomeelu yoon doo bëgg bàyyi la am naa ko bu baax maamali soog boo doon taxan xenu attanu ko tas say bi dem taxanaat di ci dolli fii ci Modiba maamali soog ñëpp xam ko waaye Fallou alaaj baabu baax walaay fa la ma fekk lu kéemtaan moo tax sumb leen rek xam nga loolu ku xam nga loolu day na war ñëw yenu attanoo ko nga bëcc ko dagg buum bi dama taxanaat di ci dolli Saalum mu ne waaye ji ne ko gardeel ma sama bagage Saalum nag mënu ma garder parce que bu police ñëwee su may dem sama bagage sax attanu ma leen du ma leen mën a jël waaye ji ne ko yow xanaa doo jullit Saalum ne ko règlement intérieur bi nit di nekkee jullit liir naa ko waaye garder sa bagage yi bokkut waaw ah mu ne waa ji ne ko yow daal ku mën a xuloo ku mën a tontu la dégg nga nag règlement intérieur pour mu nekk jullit wax dëgg yàlla garder sa bagage yi bokkut waaye xam nga demal ci nit nga ñëw fekk muy sedantale sol mbubb mu ndaw nii nga ne déedéet mu delluwaat ñëwaat ma wax ko lu gàtt rek jël benn butéel bu ndaw jox ko mu delluwaat ne ko yow nag danga may fondo parce que waa ji butéel bu ndawet la ma jox ma ko waxuma la woon ne butéel bu mag la lay jox li ma bëgg wax rek yaa fattaaxu yaa wahaabu yaa razaqu incha allahu gatakel ndem soob na yàlla dinaa leen jox sikkiinul juyu li ngay def ci sa ngay amee ci baatin boo daggee rek affaire bi ñëw fukki yoon ak juróom-ñeent la boobu kese ka ma ko jox nee na Baye Niass moo ma ko jox mbind mi maa ngi ko yore testé naa ko mbokk yi bu ngeen bëggee mucc gis nga boo jullee fajaru ajjuma suba teel te jàkk ja fa nga toog benn saar ci alquran tabbat yadaa mii ngeen xam kese nga jàng ko benn yoon laa la wax mucc nga ci lépp luy lor benn yoon tabbat laa wax de waxuma la nga jàng nag waaye ba ndaw sa fayee sëñ bi ne ko jàng ko juróom-ñaari yoon mu sëñ bi bàyyi ma jàng ko juróom-ñaari téeméeri yoon Cheikh Khoureychi Niass mu Baye Niass kii mu ngi may jël moom ko nett yi Nigéria aw sa wala yaram daal ñëw gane si ko mu ne ko sëñ bi aw seen soxna si daal lii mu ko jàng ko juróom-ñaar dem ñaar fukki mu ne ko sëñ bi bàyyi ma def ko juróom-ñaari téeméer ndax soxna soos waaye yooyu yëpp muy ñëw tabbat yadaa benn yoon asalaamaaleykum wa rahmatulah ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabb maa aghnaa ba mu jeex mucc nga ci lor mucc nga ci njabar
mucc nga ci accident mucc nga ci tooñ mucc nga ci ku la jaay doole benn tapat yaa daal laa wax bilaay dama ci am digal benn tapat yaa daal laa wax benn yoon waxuma la ñaar waxuma la ñett boo ko jàngee ñett lu la fa fekk yow la benn yoon rek laa la wax tapat yaa daal xanaa loolu ñëpp bokkal nañ ko ca daara ja waa ji dafa ñëw ci lay tëj ustaas bi toog ne diw noo tudd mu ne Ibrahim mu ne ko kon yow suratu Ibrahim ngay tari mu ne tey ku ne sa tur bu pare diw noo tudd mu ne Yusufa waaye nag kër ga Lixlaas lañ may woo ñu ko kon tari qul wallahu ahad اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله القدر ومقدار العظيم اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله القدر ومقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله القدر ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.